rabbi sax li sadri wa yassir li amri waxlul xoqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki julliti mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di leen nuyu nag ci weeru tedd yi nga xam ne mooy sawru Ramadan di weer wi nga xam ni bu ñëwee mbégte la ñuy am ak contentement di gën a bëgg yàlla di gën a bëgg yonent bi waaye nag di gën a bëgg Serigne Touba tey nag danoo nekk ci mbégte koor bu ñu ko waxee jànkatu xasaayit la ñuy dalal ak jànkatu Alxuraan tey nag danoo doxantu ba Touba gis fa Serigne Mama Ndiaye xasaayit mu Sëñ Fallu di koo xam ne kenn dootu ko présenté foofu ci Touba ak Dakar ñu ngi koy siyaare bu baax kon sëñ Mama Ndiaye ñu jox la nga nuyu suñ mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñooy waa Ndiarna TV bisimilah. mbokki julliti mbokku taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér di ñaanal sunu buntu ci sëñ Touba muy Serigne Mourtala Amar ñu koy nuyu bu baax ak mboolem darman ko yëpp di beral nuyoo ak ziyaar Serigne Paate Amar Serigne Musbah ko ñaanal yàlla mu gudd fan ak mboolem njabootu sëñ Musbah gi yëpp sëñ yàlla kontaan nañu lool ci présentation bi ak Serigne Fallu ak Serigne Saliou Mbaye mi nu àndal muy sunu rakk noo ngi leen di nuyu bu baax tey ziyaare mboolem kuy dégg sunu kàddu. waaw ndeysaan bu ngeen déggee loolu nag xam ni ki nu dalal alali darmanko la waaye nag alali mboolem waa kër Serigne Touba la ndax tudd na léegi Serigne Mourtala Amar yaakaar naa bu gàddeel di koo xam ni jàmbari Serigne Touba la waaye jàmbari Serigne Mourtala la waaw di koo xam ni si li ko war ci yoon wi yëpp mu ngi koy doxal man damay wax ni bokk na ci ñi nga xam ne saa bu ñu waxee rek ñi nga xam ne am nañu dégg-dégg buñ dégloo rek xam fi ñuy teg suñu tànk kon sëñ Mourtala bu gàddeel ñu ngi lay ziar bu baax Amar dikkee naar ba ca gàddeel ñu ngi lay ziar bu baax te di la jox sa wàccuwaay waaye comme ni nga ko wax di ziare sëñ Paate Amar di ziare sëñ Fall bi nga xam moo ne ci rési bi waaye di ziare bu baax sëñ Saliou Mbacke mu baax mi nga xam ne mooy suñu sëriñ ñu ñëpp kon nag sëñ Mama dañoo wax ni saxaar bu jógee ba gaar de korne kon lan nga nu indil tey loo xam ne moom nga di nuyoo. bismillahi rahmaani rahim amdi wa sukri liman kulli bi saara law ridan duna suqutin inda sarsara law sanaayi wa ridwaani bila siqatin musxaadani min bani daymaan ansaara lillahi kulli lada abaaru magrumatan من الطعلنا وفي عجم من سارا إن الذين إلى صرصار قد قصدوا سيارتي فارقوا دارين أو سارا بركتي في عركاتي سكون رب الذي قد خاد لي كن فيكون وجله يا ربي عب مسكني fi ardina lak wali ma isani addi borom Tuubaa loolu nag mbokk yi yaakaar naa su ngeen ko déggee sunu xol dina tooy dina sedd waaye nag noonu lay mën a mel ndax bu ne Serigne Mama Ndiaye xasaayit sopp Sëñ Fallu loolu war naa mën a nekk noo ngi koy ziyaare te di ko daal bu baax nii mu ubbee jotaay bi tubaarkàlla xol yëpp sedd na waaye nag suñu xol dem na ci mag ñi waaye dem na ci Serigne Touba itam nag ndax wax dëgg yàlla nii mu ko yëkkatee mboolem kuy bëggee xasaayit rek sa xol sedd na sëñ Mama suñu xol sedd na lool xam naa ni dama lay laaj rek ni la yow sëñ Mama ban kañ nga commencé jàng xasaayit ak loolu dugal ci jàng xasaayit. jërëjëf sëñ Alla laaj nga lu am solo jàng xasaayit nag dañoo xam mi rek fekk suñuy wayjur ne ci. ñu daal di ciy nekk ñoo ngi ko tàmbalee woon foofu ci gàddiyel boobu Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké moo daan gane si sëñ Gumba Amar fekk ñuy jàng école waaye bi sëriñ Mourtada masaa ñëw ñoo ko daan teeroo xasaayit yi muy lu am solo loo xam ne dañ koo njël beenoo gone woo ko noonu ñu nekkee Touba nu ñu nekkee gàddiyel ba ni ñu ñibbisee Touba ci jàmm daal di wéyal njàngum xasaayit mi sëñ Alla. waaw loolu tamit lu am solo la xam nga boo xoolee nii nga jànge ni nga génnee xaraf yi bu baax a baax ak ni ngay jànge xasida yi ku ko dégg xam ni forantu woo ko waaye nag noonu rek moo war a mën a nekk waaw ndax weeru koor wi ñu nekk moom loo ciy bëggale nit wax dëgg yàlla war naa nekk lu nit mën a dégg waaw kon lan nga ni indiwaatal ñu barkeeloo ko xanaa bàkk sëñ Fallou sama waaje rek sëñ Fallou baax sëñ Fallu baax
Fallu yaay borom ngëneel sëñ Fallu baax monu teyal jumaa je fekkal ak du baaje ak wàlloom du naaje wóor na Kajoore sëñ Fallu mooy kii fi xew law tan gi day gana law sëñ Fallu xol bu mu law buy déglu way wi di say loolu nag ku ko dégg moom sa xol war a sedd nag waaye sëñ Fallu nag dangaa laal koo xam nag mooy Sénégal te itam moom la ñëpp di bëgge sëñ Fallu moom la ñëpp di bëgge waaw day koo xam ni jàmbaar la te day ko bëgg Serigne Touba ba boo xoolee soppi Serigne Fallu yëpp a jeex ci moom loolu la ko yàlla fayee bëggam bëggoon Serigne Touba moom la ko nit ñi fay ba ñëpp bëgg sëñ Fallu kon sëñ Maama noonu nga def baax mais sëñ Maama dafa mel ni yow daa mel ni am na loolu def ci koor gi damaa xamul sëñ Fallu bii doon wala ban la woon. jërëjëf sëñ Alla li ma doon def ci koor gi mooy clip bu ma woy Serigne Fallu tuddee ko saa yu ma jaaxle Serigne Fallu laay woo mu génne le 8 bi. saa yu ñu jaaxlee. waaw saa yu ñu jaaxlee Serigne Fallu sëñ Fallu la ñuy woo loolu la ma sama yaay di tooñee bu ma nee saa yu ma jaaxle sëñ Fallu laay woo ma saa yu ñu jaaxle sëñ Fallu la ñuy woo. clip bi nag génn le 8 jàpp le 9. mi ngi ci réseaux sociaux yi macha allah mi ngi ci télévision yi sëñ Alla bokk na li taxoon ñu gën a ñëw Dakar sax ngir waajale loolu Serigne Fallu waaw moom kay xam naa ni ndeysaan sëñ Fallu waaw loolu moom boo ko waxee saa yu ma jaaxlee sëñ Fallu laay woo moom foo ko wax am murit moom xam naa lu leex mooy saa yu nu jaaxlee waaye loolu nag moom tawféex la sotti ceeg def la rek ndax mën nañ cee déglu tuuti rek loo xam ne xam naa ne nag comme awkat yi ñëwuñu moom dina xaw a kii waaye nga am noo ko kiyee rek yaa ma gën a xam. saa yu ma jaaxle Serigne Fallu laay woo baayu kërim sama sang bange mo jantu njolloor taq na fu nay leer mooy sama ndaanaan sama sang bange Fallu du seen maas moo tax ma am sens moo di borom xaas sama sang bange yaay jant tey weer yaanu tereereer yow kulla waayoo durus sama sang bange mais sëñ Maama li neex na de waaw mais lii ku ko bëgg a seetaan ak ku ko bëgg a gis ndax xam naa lii moom lii nga way fii moom xam naa bi la gars yi daree ban clip ko moom kéemaan la maanaam ci ban site la mën nit ñi mën a dugg pour mën koo gis. waaw sëñ Alla boo duggee sama site YouTube. sa compte YouTube yow sëñ Mama Ndiaye xasaay sopp sëñ Fallu sëñ Mama Ndiaye xasaay rek la ñuy def officiel waaw. loolu moo ne ci TikTok bi moo ne ci compte YouTube bi. ñuy wax soppee yëpp ñu gaaw. instant yi clip baa nga fa. clip baa ngi fa nee na ñëpp daw. kon nag na ngeen ko dégg am na TikTok am na YouTube sëñ Mama Ndiaye xasaayit officiel na ngeen fa dem ba pare nag abonné bu baax a baax ndax jànkaru xasaayit dañ leen a war a jàppale ci bépp côté. dañ leen a war a jàppale ci bépp côté ndax yéen seen lépp xasaayit la. seen lépp xasaayit la mooy seen dund mooy seen lépp. wóor na sëñ Tuubaa moo tax dañ leen ñaar su borom guddal seenu fan te defal leen saadatu daare ni man de wax dëgg yàlla seetaanaguma clip bi waaye lii ma dégg moom xam naa ni moom tubaarkàlla moom am na solo moom tey sama xol seet na ba ndax xam nga man dama bëgg sëñ Fallu ndax dama cee bari ay wëri noonu laa koy siyaare sëñ Modou Mbàkke mu sëñee daal di Mbàkke moom nga xam ne tubaarkàlla sëñ Fallu rek lay bëggee maamam waaw maa ngi koy may loolu nga ko way waaw lan mooy sa objectif maanaam liggéey bi foo ci toll ak lan fan nga ci bëgg a àgg. yóbbu ko international rek ndax Cheikh Béthio Thioune dañu woon Serigne Saliou seexal gii nga ma seexal ñaan naa la yàlla sant ba Nations Unies ci Amérique ma barkeelu ci waxi Cheikh Béthio jooju nag bëgg woy yi ma yooyu sëñ Fallu dem international sëñ Alla. loolu de boo ko defee di nga xam ni sëñ Fallu nag mooy micro sans fil moom. micro boo xam ni sans fil amul fil. fu ko waaye woo mu wuy la
ndax wax dëgg yàlla sëriñ Fallou ku ne am nga sëriñ waaye nag ku jàq sëñ Fallou Mbàkke rek ngay woo waaw borom di nekk Sam Yabal Baye Alaaji Baar ak sëñ Modou Bousso Dieng borom xeyre di nit ku baax a baax koo xam ne si jàmbaar la li mu def ci àddina ba keroog nit ñi di sàngo suuf kenn du ko fàtte sëñ Fallou Mbàkke aw Bousso jox réew ba càmmanal ma rema kunta yaayu mbeen kenn du moom sa digganteeg jànkat yi ban relation nga am ak ñoom ñi nga xam ni yàlla leen boole ngeen nekkee jànkatu xasaay sëñ Yàlla jërëjëf laaj nga lu am solo relation bu rafet rek bëggante ak ñëpp yëgante ak ñëpp kuñ ci xamul dañuy góorgóorlu ngir xam la comme yow niñ la soppee rek macha allah ndax ñun amuñu lu dul Darmanko yi te bi ñu njëkkee dégg nga woy Darmanko yi dangaa tabbi ci suñu xol ñu doon rêvé ngir xamante ak yow ba sëñ Touba dogal ko tey ñu bokk fu ñu toog di def émission loolu sant sëriñ Touba la loolu nag ñu am rek la ñuy amante relation yi yëpp macha allah fii ñu koy defee soriwul sama kër nijaay maa ngi nuyu sëñ Alaaji Seejo bu baax a baax te di ko béggee waaye suñu digg ak jànkati daal sëñ Yàlla diggante bu rafet la macha allah. waaw loolu moom wane na ko ndax wax dëgg yàlla yow suñ paate wax na ma ci yow ay qualité yu am solo nga xam ni wax dëgg yàlla gisante wuñu waaye xol yaa ngi gisee ndax jànkatu xasaayit moom ku xas ba dégg sa morom rek bëgg ko ngir sëñ Tuubaa bi nga bokk ak moom te it bi nga ñëwee gën na maa kontaan bi nga ñëwee gën na maa kontaan ngir ni nga dugg si ak ni nga doxale maa ngi lay ñaanal man itam suñ borom yokku la te defal la santot daare nii léegi damaa bëgg nga defaat beneen daaj su dikkee door a tàggatoo nag ndax mu ne ko ma la bàyyee noonu faaw nga defaat beneen nawarte yaa noorukul lisaafiyan abadan kafaytani sulmaman yàlla xatxut li milkaya hadidayata min qad sabahul mustafal muxtaari yàlla andarazidul xatxut li rasadan fi kulli sayil ma nafsiri ya Allah ana zaburullah wajada la zamanan wa adabta bima ama ya Allah anta saburullah si وجات لي سمانا وخرز بما أبا يا الله أدي برب ndeysaan loolu nag maa ngi leen di fàttali ci seen télé bu mag bi rek ngeen ko mën a am muy Ndiarndé TV ndax Ndiarndé TV rek day dëkk boo xam itam Ndiarndé dafa dajale si maanaam mboolem ñi nga xam ni ñoo nekkoon ay góor yàlla ci dëkk bi ku ne jaar na fa siyaari sëriñ maam Guma Binta muy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul yaakaari jàmm ni Sidi Hadji Malick Cheikh Sadou Abi ak mboolem wàlli yu mag yi nga xam ñoo ne ci réew mi yëpp ñëw nañu suufu Ndiarndé muy suuf barkeel moo tax nu tudde ko télé bii nga xam ni waa këram ak ñi fay siyaar ñëpp seen xol sedd na ci lool ak waa réew mi ndax damay wax ni dëkk boobu mooy Sénégal yàlla dogal ñu tudde ko télé bi loolu lu am solo la wax dëgg yàlla yooyu kontaan naa ci ni nga duggee ci ICFINI bi am na solo sëñ Mamadou nekk ngay wax ñi lay seetaan ak say soppe ak ñi lay bëggee ak waa Touba ak waa Dakar lan nga leen di wax tàggatoo ko ak ñoom. jërëjëf sëñ Alla xam naa di ñaanal ñëpp rek delloo ñaanalaat xalifa bi tëdd bi sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér di wax nu gën a jàppale jànkatu xaside yi ngir danoo ba lépp féete yonent bi di tàgg Seydina Muhammad ci kër sëriñ Touba di tàllal ñëpp loxo nag ngir jànkat yi xam nañ ni aajowoo nañu ak jàppale ci fànn yëpp ndax kuy jàng xasida soxla ko la jàppale ci côté yëpp ngir ñu mën liggéey di sëñ Touba ni ñu ko bëggee ndax gis nañ ni kat niti at yi sëñ Alla lu ñu soxla waa àdduna yi taxaw ci te mboolem teraanga yooyu ñu teral ñooñee baax na lool sax waaye ñuy tagg yonent bi kenn gën leen a yella ci jooju teraanga kon daal noo ngi woo soppe yi di woo ñu bëgg yonent bi di woo ñëpp ngir ñu jàppale ahlu xaside yi xam ni dañoo ba lépp doon ay ndaw am nekk ci buntu àdduna mënoon a def lu ne mais bàyyi lépp opté jàng xasida loolu dara melu ni sunu xool sedd na ñuy profitoo nag di la gërëm sëñ Alla di ñaan yàlla sama borom taxaw la fi nga bëgg yóbbu xaside yi yàlla na ko fa àggale international ci barki xasaayiti sëñ Tuubaa di nuyu Cheikh Mouhamadoul Fadal mii ne ci réseau bi macha allah ni ñu ko waxee woon léegi di nuyu Serigne Saliou Mbaye mi nu àndal
di ñaan képp kuy dégg suñu kàddu daal nga ñaan yàlla Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàgg fi ci barke Xaadimu Rasuul suñu xol sedd na guy sëñ Yàlla. ndeysaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yal na fi yàgg loolu te wér loolu ku ne war na ko wax jullit bu ne war na ko wax ngir njariñ gi mu ëmbal l'islam ndax waaye nag daa xam ne maamam moom lépp moo waral lu ne mu dugal ca loxoom ngir di ko màggale sëñ Tuubaa ak di ko liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko jaamoo suñu borom subhaanahu wa taala ndeysaan sëñ maama sama xol seen na baax ma ne maa ngi lay gërëm di la sant yàgg sëñ Saliou mi nga àndal di ñaan suñu borom defal leen saadatu daare ni waaye bàyyeeguma la dama bëggoon nga joxe sa numéro téléphone ndax ñii lay seetaan bu nu soxlaa lu mel nii ndax njàng mi damay wax ni njàng mi yiw na sell na yaru na waaye nag daa neex lii yëpp a ngi ci biir am na ngéwal am na baatin am na yëpp kon dama bëggoon nga joxe sa numéro téléphone pour ñi nga xam ni dañ lay seetaan bu nu seetaanee lii man laa woo contacter la ndax nga mën a ñëw ci mboolem kii ndax yow ñëpp la war a xam ndax li nga wax daa neex. sëñ Yàlla jërëjëf sëñ Yàlla xanaa gën a kontaan rek gën a kontaan gi mooy ibi fi ñuy defee affaire bi muy Ndiarndé TV te nun Darmankoy rek la nu am ni ma la ko waxoon sëñ Yàlla site bii bu ma sañoon mooy kawe ci site yi yàlla dogal na loolu ndax mooy suñu alal nun Darmankoy muy Ndiarndé TV kon na jëm ca kaw ca kanam suñu digganteeg sëriñ Paateet suñu sëriñe suñu xarite suñu wëllëree ni mu la ko wax sëñ Yàlla numéro téléphone bi nag mooy 77 382 70 49 loolu ku ñu ci contacter rek da nga ñuy jot ci kàttanu yàlla 77 382 70 49 kuñ ci woo rek incha allah bi da nga ñu jot. kon nag loolu na ngeen ko bàyyi xel na ngeen woo sëñ Mama ci koor gi tubaarkàlla yii nii xam nga toog sa saal di bégg sëñ Tubaa di liggéey sëñ Tubaa ku mel ni sëñ Mama toog fa yëkkati xasaayit yu mel nii di béggal la ci sëñ Tubaa dara gënu koo kawe kon noo ngi lay ñaanal tawféex ak taysiir di waxoon mbokk yi ñuy seetaan suñu télé bu mag bi nga xam ne mooy Ndiarndé TV di leen jox dig daje fan yu néew rek incha allahu rabbi ci seen émission bu mag bii di mbégte koor jërë ngeen